daana wax ni man de Serigne Touba ma jur waaye nag juba ma doy noonu la ko daan wax doomi Serigne Touba la waaye juba ma doy la daan wax bokk na ci ragal yàlla daan moytoo soppiku di ko digle ba tey ndax discours bi mu njëkk a def ci bi ñuy teg xeeru jumaa ji da caa digle ni na ngeen di moytoo soppiku ginnaaw bu mu diglee ak ragal yàlla ba noppi moytoo soppiku daal ndax kat nit ki lu mu gis ci boppam ci xéewal lu soppiku mukk ndare bu dafa soppi na mu daan doxee bu soppee nag na mu daan doxee diggante ak borom yàlla soppi na mu daan doxee moom sëñ Modou Gelo nga def ma daan wax ni ma man de sëñ Modou Sa ma yar ma ne ko waaw mu ne ma adduna li ci biiram xam naa ci sama bopp ni su ma ko yoroon du ma soppi su ma amoon adduna li ci biiram it xam naa ci sama bopp ni du tax ma soppi ko sëñ Mbaye Jaxate ne ko yow Moustapha gërëmal ngir yàlla fàttewu la te fàttewoo ko yow it ndam lépp topp na la ba yàlla àttee ñu xëy fab firi jox la ba tey taxul nga soppi ko aslëf kenn jëttuwu la taxul nga soppi ko aslëf kenn jëttuwu la